dal leen ak jàmm mbokk yi ñuy bàyyi xel fii ci Mawahibou 221. Maître El Hadji Diouf yëkkati ay kàddu di naqarlu li nga xamante ni journal yi bind noonu ko fan yi ndax jamono jee ci ginnaaw buñ fàttalikoo kat kii di Cheikh Bara Ndiaye waxoon na ay kàddu ni Maître El Hadji Diouf bi nga xamante ne Ousmane Sonko juge bi wowoon na ko Maham Diallo. Maître El Hadji Diouf ñëwoon na fa mais mbiru Adji Sarr indi ko fa la ko fa indi woon mooy soxnaam lañ tuumal ci wàllu détournement. moom Maître El Hadji Diouf loolee moo ko fa indi woon ngir ñëw layal li nga xamante ni mooy soxnaam. yàlla def nag comme jour boobu ci leen woo Ousmane Sonko loola moo waral jugement soxnaam soosé yëpp bi woon. waaye jamono ji gis nañ journal bii di Le Soleil wala yenn journal yi dal di bind article ni dafa am soxna si benn avocat bu siiw fii Sénégal boo xamante ni procureur bi dafa sàkku ñu tëj ko juróomi at. Maître El Hadji Diouf nag di naqarlu kàddu yooyee bu baax a baax a baax a baax dal di xamle ni maanaam loola kat nekkul loo xamante ne lu am la ndax procureur bi lim sàkku ci soxnaam mooy ñu relaxé ko maanaam dal di xamle ni liñ koy tuumaal defu ci dara amul ñu bàyyi ko. moom Maître El Hadji Diouf mu ngi naqarlu bu baax Le Soleil bi nga xamante ni ñoom ñoo bind article boobu mooy ni Le Soleil kat dañ ko jàppoon journal bu crédible waaye loolu ñu bind kat nekk na ay mbir yoo xamante ni daal moom mu ngi koy naqarlu ba fa mu yem waaye lim ci teg moom Maître El Hadji Diouf nee na journaliste bi nga xamante ni moom moo bind loolu sax dal dinay ñëw ci moom jéggalu ko ndax ngir lim bind xam le nen daal loola nekkul loo xamante ni lu am la. moom Maître El Hadji Diouf muy xam le ni mboolem journal yi nga xamante ni bind nañ ko yëpp dina leen porte plainte yóbbu leen ci yoon. waaye moom Maître El Hadji Diouf li gën a neex ci xoromu ci wax ji mu ne Ousmane Sonko kat maanaam pour Sonko yi ñi nga xamante ni dañoo ànd ak Ousmane Sonko ñu ngi fépp ndax moom jàpp na ni li xew Ousmane Sonko seetu ji. ñi nga xamante ni ñoom ñoo bind article boobu daal moom jàpp na ni pour Sonko la ba muy wax ni Ousmane Sonko daal dooleem ji jaaxal na ko ba foo dem ci Sénégal rek di nga fa fekk ñi nga xamante ni ñoom ñooy pour Sonko yi maanaam li xew lépp daal moom Maître El Hadji Diouf dafa jël lépp delloo ko ci Ousmane Sonko waxtaan bi nag mu ngi ko sekk ak waa Seneweb.